يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنابنا سانتا يالا دي جولي سي رسول الله صلى الله عليه وسلم اك نجابوتام اك صحابام نغي لي نيو سي نيو اسلام سي نيو بي ني يالا بوله موي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي كو نيو خرب سنرو ييب دي لين كو نانال يالا توفيق اك تيسير يالا سام لين سام سيني نجابوت ت نون سيني نجابوت لا نو بوك ci barke yonent bi alayhi salam di ziaré serigne mohammed habib ndia ci daara ja kaolak diko ziar bu baakha baax di ziaré tabarakallah tonto serigne ci dubai ñu koy bëggé bu baax diko ziaré soxna mariama fofono ci cité fadia suñu jigen ju ñaawul jo ñu koy ziaré bu baax ak soxna fat fay ci fatik talib cheikh sad abi bubu ñu koy nuyu bu baax diko ziaré soxna ndela tabarakallah mu ngi nonu ak serigne ibrahima ndaw ci france ñu koy nuyu bu baax diko ziaré di len ziar bu baax di len ndokel ci wéru rasulillah gi nga xamné mom lañu nek di ci ndokel suñu bop di ci ndokel oustaz daara bi nga xamné mom lañu togat mi borom xam xam ñu koy ziar bu baax baax di am bekti bu baax ci mom ak contenté tay nak ñu fasiyena waxtane ak yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam juddu yonnentou bi alayhi salam moy gamu nak la ko mag ñi gisé won ak fan la ko mag ñi tegon kon lolu moy nek suñu waxtane tay nga xamné sallallahu alayhi wasallam momu lu yalla bind rek rasulullah mo ci gën ndax nima ko waxe wo rek ku nek rek am nga bes boy magal mo xam sa besu sa bes lay doon mo xam sa besu dom lay doon mo xam sa besu soxna lay doon mo xam sa besu serigne lay doon am nga bes boy magal bëgg ko lol kon nak ku tax bes yëpp am ki tax nga nek dara moy sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam kon besam nak bu jotey jar nañu magaluko ndax la mam cheikhul hadji male waxon na wa'idun وعام ثم صخر ثم يوم أتى في الهدى خر القرون سرور في سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون نينا أتم مبكتلا وير ومبكتلا سمن بمبكتلا بس بمجدو مبكتلا إير بمجدو مبكتلا مم صلى الله عليه وسلم كون وقتاني يننتبي دارن نكوت تخ القرآن وخون لك فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين kon tay ñi nga fasiyena waxtane yu dug yonent bi ali salam nan la ko mak ñi gisee woor sun mak ñu bax ñi nga xamne ñom lañu yalla denk tabarakallah tego sen tank ci sunna nak lañu gisee won gam lool lañu fasiyena waxtane and ak ci sunu mbokk daara sunu soppi sunu serigne moy serigne bara oustaz bara diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir di am bekte bu bax ci mom serigne bara ñu ngi lay nuyu wa di la ziarat di la jox sa waccu way di am contente bu baax ci jotta bi di la dalal ci kepar sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nuyo mbokk yek soppe a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa inna a'udhu bika min dhurratiha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun allahumma aslih ummata muhammadin sallallahu alaihi wasallam اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بناو بنيو سانتي يالا جولي سي ينتي صلى الله عليه وسلم تاي نيانال سيرن محمود منتخا خليفة العام تاريخ المريديه سيني بروم ياغال كو في تي ويرال كو تي نال بوم ام غير ديفال كو maam gu bax ga mo taliko ak xel mu dal du ko ñaanal seigne cheikh jëm faal mo bi noora tay jéggelu wat bu bax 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 seigne mohammed ndjay mi ñu togal dajé bi yagoon nañ ko sakku tay ne dañuy amaat mbékté lool ngir sék ak mom waxtaan ngir xam xamam ak yaram ak tégina mi tamit loolé mom moy baalu xam xam di si amaat mbikte bu baax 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 di la wax ne muhtadiran li kulli hibrin zi adab khabir nahwin wa harudin wa adab
ñi ngi djéggelu képp ko xamné borom xam xam nga ak borom xam xam gu mënd di doon wala sax ngay borom téggé ñi ngi lay djéggelu baax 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 ndax du xam xam du mëna wax waye yéena la té yéena yag na duggal borom fu né ñi ngi ko waxé rek señ Mohamed ndax day melni na ñi ngi ci wër wu gën ci wër yi ndax ki gën ci mindé fi tamit ci la feñ kon wër wu mu feñ yi tamit moy gën ci wër yi ñu wër wo xamantene ci ni gudd gamu bis yep gudd gamu la wër yep yi tamit wëru gamu la waye tamit at yep yi tamit atu gamu la kon buñu diggé ci deug deug wër yi tamit ngir yaakar bis gi da ñaan suñu borom may ñu éggal ko ba lepp luñ ci naal suñu borom defal ñuko li suñ wax tamit tanzi mo bi sunnati ñu def ko ci def gu sel te nangul ñuko ñu délo la kaddu di taxul wal baax ñu déggul baax tabarakallahu alhamdulillah haji bara waxo nuyu bi amna solo nuyu bi amna solo jekna matselena di amane contenté di amane victé bu baax tay nak xamna né suñu waxtan moy gam nan la mag ñi gisewon gam ak mag ñi suñu ñon gam ci ban façon la doon gamé tay loolu lañu bëgg waxtané inshallah nga léralañu ko nak la mag ñi doon gamé ak nak lañ doon xéré seen njabot ci bëgg yoonent bi ali salam tax ñom seen lepp rek yoonent bi lañ ko joxoon kon ñom ñi nga xam dañu téggoon seen tank ci sunna japp na na sunna du len jam ba duñu def lo xamne ëlëk da len taxaw ci kanamu yoonent bi nan len def ngeen lo xamne neexun ma te moy mawlidi rasul sallallahu alaihi wasallam mak ñu nan len gisee won gam jëre jëf señ mohammed jaay comme ni ko waxe nu mag ñi gisee gam ak ni mag ñi doon yare seen njabur et tamit ci bëgg yoonent sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam lolé buñ dikké ci luñ mujjé moy nu mag ñi doon yare seen njabur melni ne yar giñ non yeren ci sunna ak tagat giñ len tagaton ci jaamu yalla mo waral islam nek fi mu nek ba legi ngir xol yeneene rew ni ñu mel ak rew mi senegal ni ñu mel ak doomi senegal yi buñu tukke ak rew muñu mëna dem imposer giñ fay imposer seen diine lolé melni ne mag ñi ñoko fi def buñ xolé rek nako alhaji malik doon waxe naan radiyallahu anhu mo leen wax bu ngeen deggu ñu ne leen malik moko wax ne ngeen ko jël tek ko ci blaasu sharia bu ko sharia nango waxe malik la bu uppe sharia du waxe malik waaw nga xamne kon ñoom seen lepp rek dañ ko teunkon ci sharia maulana ibrahim ñasi tamit waxon na ne ko yalla tanulo diine gi gën ci diine yi tan loola yeenent bi gën ci yeenent yi tan loola téré gën ci téré yi tamit manam warto def sa bop ndaw kon loolu tamit mom mo ci ne ku ne xamna yi serigne touba yi tamit amna bis mu tok am ko dekk diko wax ajom ne ko ginnaw bi yalla ak yeenent bi jalle señ mi ne ko jotay bu yalla ak yeenent bi nekkot ahmadu newfa xamne ñoom lepp lu lalu ton yeenent bi rek ñoom dañ ko doon moyu kem luñu mën ba tay tamit gudd gam yi tamit danaka bari ngeenel xam giñ xamone loolu itamit mo waral ñu daan soñu serigne njabot ci liko dundal ndax serigne salihu mbacke daana wax naan gudd gamu de yamale ko gudd gi ko jito gudd ya nek sa kanam itamit loolu dara jaru ko ci ab julit kon melni ne gudd gamu ben guddi la go xamantene seeni suñu borom da ko tan comme nimu tané yindi sallallahu alayhi wasallam ndax yelente yi bari nañu ay ku ne gis nak jakle gis suñu borom jox yindi sallallahu alayhi wasallam ba diko tag yo xamne xeyna moñu xeccel li ndax bu deme ba diko tag ci jikko dami tamit banan man yalla ak sama malaika ñi ngi julliti yeenent bi kon loolu mom suñu borom mo ñu jangal kan mo yeenent bi seigne Moussa ki tamit wax nako ne yeenent sallam du ku ñuy jomba way ndax ko ko jomba way buntum lañuy tej bu dootul way kon tamit lepp rek day del war ci yeenent sallam momit serigne touba tamit buñ delo ci khasside gi nga xamne mom la tuddé jezul khulob te nga xamne lu bari ci ñeedunu gam andi nako ci ndax buñ jëlé tambali gi nga xamne may wax ne huwa allazi fa khasiwa min al baraya bi huda mané mom yeen fi sallam re mo kawé bép mindeef bu mënd di doon yeen fi sallam mom mo la gëna kaw suñu bëm nga agna sa hatta bra kadbu suma nga xamne
bind nañ turam yi fi xana sekal manger ci xaras nga xamne xaras bo demé da nga fekk ñu bind fo turu yeen sallallahu alayhi wa fil jinan bo demé aljana yi gis ñu bind ko fa wa suquf bo demé gis plafond yek fep fo dem ci aljana wa fil wujuh wa quf nga xamne doj yek fep fo dem rek da ngay gis ñu bind fo turu yeen sallallahu alayhi wa sallam kon dara jam ak magam reena lol waye tamit ngeenelu gamu nga xamne danaka bi yeenata sallallahu alayhi wasallam gane adina nga xamne gane gim gane adina rek message bu reere la ci suñu borom woné ndax xamal na yéféré na len ki juddu bis bi kat mo fi dindi mbokalé mo fi dindi bakkar mo fi dindi naka sudu nona nga xamne boba bi ngi sogu juddu suñu borom xamlé lola té xamlé gim ko xamlé tamit bari na ndax seen bi tamit mi gina bim ñaanale indi sallallahu alayhi wasallam sarmada da ko wone ko halal ladhi khatrida bilailatin khat wulida fi muri min masamit xamne da wax ne mom mi nga xamanteni seen dak na ci juddum ci la dakke lepp lo xamanteni seen neku ton nona nga xamne mi wax ne laylatu mawlidi nabi guddib juddib ni sallallahu alayhi wasallam laylatu mahwiri yabi moy guddik far sik sak laylatu mahwitan bi moy guddik far ciono wa turizi taw sun ak labu borom bakkar nga xamne guddig goga ci la suñu borom dakke jakare ci la ko suñu borom dakke ci la suñu borom dakke sikisak ci la suñu borom dande dakke stress ak problème lu mu leen don rek ci guddig goge la ko suñu borom dakke ñi nga xamanteni ci tamit suñu borom bëggoon na ci ñom ak texé guddig goga la suñu borom labal sen xol nga xamne bokku ne ci guddi gogé tamit wax ne bi najat wal falah nek na ci guddi gogou muccu ak taxé moy guddi gamu muccu ak taxé ñi gisé ma surur wa najah andek mbekté ak faju aaju batay bi nek na ci guddi gogou arbahu wal salah moy tono ak yiwu ma handi fa nek andak jagn ay xétu bu nga xamne manam guddi gi nga xamne mom la yeen taala ma gëné adina danaka dafa lambo lepp ndax limu wax texé ak muccu ak mbekté ak faju kajo ak tono ak yiw lolou jam bu mu dajé rek mën nañu am xel mu dal ci yow nga xamné waxna itam né hawat khawari khat ba nga xamné bari na ay xéetu xoti bax yo xamanténi ci ni feññé na hawat lak na khawari khat ay xéetu xoti bax mbiru xoti bax yo xamne ba dat fenn ci bidu gogo xamne hanir war ci wala nga xamne way netali itamit saxal nañu mbir yoya mu tambale ko ci kamis li nar ufiat ma nga hay dexam nga xamne sawara wi nga xamantene seni wa faris nang ko amewon nga xamne ko na xamne ne amewon nañu sawara wo xamne def na juniat nga xamne dañ ko daan xambu bu deg beccëk xamne dañ ko daan jaamu itamit nga xamne def na juniat Mustafa waye guddi gi yeen taala sallama juddo ci la sawara wa fay ba melni mustam ba melni mustam lolo itamit don ci ñom ak njaqare don ci ñom itamit ak jaxlu lol ndax sawara so xamne jinni ak mustafa mu xey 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 rek ben guddi mu fay def na ci ñom njaqare lol waye tamit waxay ni sawata ak butu sawa alati nga xamne hat hazumat reyon na wajala tamu mag lil furti khablul millati wasuirat kala dem nga xamne ak budu saw wi nga xamantene ci ni reyul na te mu mag ñeel wa faras ba legi nga xamantene ci ni mujju na di lu ñak lo xamantene ci amatul ndax dañu amone butu ndox wo xamantene ci ni tamit ay kilomètre la mi ngi melni mo doon dem mauritani nga xamne day jégg dex wi nga xamne ñoomit non lañ ko amé won nga xamne dañ daan dox dañ daan war ay gal dox ci digënté dekk yi nek fofa nga xamne budi bi yeen di tan salam jiddo ci la ndox mi daldi nis melni ndox musfiyam melni ndox musfiyam melni ku juk bëgg dem mauritani di jël gal di dem bis mu ñew bëgg jël gal ngir dem fekk fa ndox loolu tamit ak njaqare la tamit ak jaxle ci ñoom ba légui waye tamit wakan hidari suhubi tardan li ahli riyabi an sami akhbar nabi war jox bi ne dami nga xamne ak faqu bi diiw yi nga xamanteni ci ni dak na borom cheikh sakay ngir lan wulif xiba deg xibar yi ni sallallahu alayhi wasallam xamna tori da fi habi nujum hani sama wat rajil wa faraha siran yule bihi bi sabakam nga xamanteni seen ñoomit jinne yi buñ dolo ci suratu jinne suñu borom mi ko net nga xamna dañ daan dem asaman di deglu xibar yi wara am ngir buñ dikke diko netali njabar kat yi
waye ku ne xamné ni bi yeen di talatal ma juddu yanaka guddi gi muy juddu amuñu benn xibaar amuñu benn xibaar nga xamné ku dik ku yek ngir bëgg delu xibaar bu rek dañ lay sanni ay doñu sawara wa moy tour da fi habi nujum xani sama war nga xamne ku bëgg yek asaman ngir deglu xibaar yeen dik ngir deglu li wara xew kat dañ lay sanni doju nga xamne guddu goga manam ki man la doon ci borom jëmulé nga matalan wa météo xey ci misal dong rek manam xey du xol température bi wara am ñu xey gisun lenn luy tektel suba da war tang wala da wara sedd danaka manam danaka nga xamne buñ xeye danaka amuñu benn xibaar buñ joxe te lolé magal gi suñ borom magal yeen ci tamit dong la nga xamne guddi gogé tamit wax na né satan ha hinawul lida nga xamne satan ha gi dagay motale moy nuru nazim nga xamne satan jollina hinawul lida moy waxtu bamu juré khayru nabiyyin ngén gën té moy hin salam nga xamne nuru nazim khadira lèr bu réré mo fiank guddi goga nga xamne khadira nga xamne daana gis bu wér kan ki nga xamne nek na makka nga xamne bi xusura khaysara man kan fi ummul qura makka xalon nga xamne leer gi magna mag go xamne ki nek makka digeunte makka ak khaysar manam digeunte makka ak rom ko ne gis na nimu sore ak dox fa nimu mel nga xamne guddigi yeen sallallahu alayhi wasallam juddo ki nek makka day gis etage yi nek khaysar wa te ben nek ki da lu ci dox mi ngi ben nek ki nek fi di gis mali ak la fa nek yeb wala muy gis li am guiné yépp wala muy gis benen rew wo xamné la fa nek yépp day jaxarlo mom ni té loola lèr bu mag la ndax danaka nuru hadimul khadira bi khusura khaysar man kana fi umul qura nga xamné ki nek makka day gis njenn yi nga xamanténé ci état yi nga xamné mo nek khaysar ak digënté bi luñuy sérawo xamné iwanu kisran sadaha nga xamné manam tabaxu kisra gi tamit nga xamné ay immeuble la won nga xamné jëkëtiku won na nga xamne am tegle won wo xamne dafa jaxarlo won sax danaka asaman ndax wa sawal mukarim nga xamne etage wu guddu le won nga xamne etage wi tamit bi yeen dalal juddo ci la nek ak reng gu metti di yengu gu tar nga xamne hatta sarirun kasra ba lalu bur ba dafa mujjé damma ngir lan lil ajli hawlina tara ngir tit mo xamantene si ni gar nako ci guddu goga barakallah tergi tamit la moko waral moy min nuri afdalil wara ngir leeru ko yindi sallallahu alayhi wasallam dong mo waral yoy am nga xamne ginaaw gi dafa julli ci yindi sallallahu alayhi wasallam nga xamne lu jitu yindi sallallahu alayhi wasallam di feñ bari na ay xetu xoti bax yi ci am moy yuñu meuna netale ak yuñu meunta netale bari na tamit ay netale yo xamanteni seen yi tamit deggal nako xeyna ginaaw waxtu da bari wut dan nga xeyna dañuy yam fofu bu laaje ñu duggaat ci ndirign wi comme niñ ko waxe ko defé ñu duggaat ci rek digël wat kaddu bu baax baax tabarakallah wa hajbara waxtaanu yi amna solo desan mo wax lu am solo moy ci juddu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam li ci xew ci ay xéetu xar baax ci ay xéetu ay kemtaan nga xamné aba leheb kerek bi sallallahu alayhi wasallam juddo biko jaamem bi ñewé nan ko sa doomi mbokk sa soxna mbokk mi de muccina muy amina munako lan la am munako goor la am munako yow de suway bata gorel na la ngi annoncer gi ma annoncer juddu muhammad sallallahu alaihi wasallam ba aba leham mu wax neena sax sa leende rek de den ko genn ci safara mu genn ci buntu safara de jël air ngir magal juddu yonenti bi kon surtout ma yow mi nga xamne yaay julit kon nak koku yow soko magale texe adina la kharama ngi ca te wax na ci guddi juddu yonenti bi alayhi salam khusuru khaysara ñi nek rum nek khaysar da nañ seenante ñi nek mak ngir leer go xamne amna fa ndax sa mam cheikhul hajima da wax ne kerek bi sallallahu alayhi wasallam juddo tazalzalat ustuwanatul muluki ka ka'batin salasata ayyam falam taqul neena la lu bur yep dañ do rengi kerek bi yonenti bi juddo amul ben president bu fanan ci kawlam ñep ci suuf lañu fanan yonenti bi rek fanan ci kawlam ñu ne kaaba ga 3 jours mangi kabar di jaayu goos ak duran ngir magal juddo yonenti bi sallallahu alayhi wasallam kon nga yek ne juddu yonenti bop nga xamne mo tax tay ñu dajé fi suñu am tay ci la amé tay mam borom touba ne man bindan sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam la
cheikhul hadji mayati min ne man yonent bi la jël muy sama royu kay kon kan muy sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nak lañ ko wara magale ndax sa mam cheikhul hadji ma dafa wax ne ala azimu layla alwiladati hisbatan idha lam yakun nahwa alharam udul moy na ngeen magal juddu yonent bi ñu ne ko lutax mu ne hisbatan ngir uddi yu adina hisbatan ngir am jamu adina ndax dekk bu upp lu ñu magal yonent bi upp la fa jamu upp la fa secret wax nga ko ci sa bir wax ku bëgg am yiwu bammel timin magal juddu yonent bi ku bëgg am teranga al-akhirah magal juddu yonent bi mu ne hisbatan ngir sakku yiwu adina ak bu al-akhirah mune idha lam yakun nahal haram udul bu deme ba nga xamne nak ay envoyant message la boy fo nek mang ci koñ bi ban yere nga sol mang ci bop jakk ci fekke lola tax nga ñu magal judd yonenti mom len ngoy ko arrêté lolu la cheikhul hadji ma lay wax kon ñom buñu magal judd yonenti bi ci alquran lañ ko don tek julli ci yonenti bi wax ay sifat yonenti bi ay malakaane yonenti bi tax sama borom tuba wax nako ci mo jassul khulum ne ta'zimu bi sunnati yaquduna li jannatin bihi izdiyaw minnati li mukhlis ma'azimi kon magal ko ci sunna moñu woma yubuñu aljanna kon tay yow tay mak ñi nan lañ doon magale judd yonenti bi sallallahu alaihi wasallam jere jef sey mohammed jaay comme niñ ko waxe rek yende sallallahu alayhi wasallam itamit danaka ku kenn la ko xamantene sene mustam te bodu dam deug ngi melni lo xam nga ni rek manam ben la sun borom itamit tan ko mu don kenn ci minde fi ko xamne lu jitu mom ku melni mom amut bim dige itamit ku melni mom dutut am mag ni tamit ñing ko daan magale ni ko señ bi waxe moy xam giñ xam ñom xam giñ xam jëriñul guddigi xam giñ xam magay guddigi xam giñ xam daraaje guddigi motax niñ ko waxe lepp luñ daan am dang ko sey def lepp luñ daan am dang ko sey wax lepp luñ daan am tamit dang ko sey daan joxe ngeen xam nañ ne luñ su joxe indi carte ñom ndax jëriñi ak niñ ko daan magale rek danaka bokku na ci serigne touba ku ne xam ne bu mi nekk ndiarem da ci daan surveiller la nekkon waye wax nañ ni amna gam go xamanteni ci ni soxna gouverneur bi dafa rir ci bir nit ñi ndiarem ngir nit ñi nga xamanteni ci ni bari nañ bir keul gu mag danaka tamit bokk na tamit mom nim daan magale gam nga xamne danaka lu muy xat guddi gam moy servir nit ñi mom mom moy genn di len jox café di len jox ataay lu ne mu len koy defal te lolay tamit mel nañ ne jommalewut bopam guddi gam kon ñun ñi tamit buñu jommale suñu bop ben yoon jëriñul gam ak ko diggé ndax wax na né mawlidu muazzamu mubarakun muhtaramu moy guddi gam de luñu magal la luñu barkel la luñu hormal la ta'zimuhu yanhatimu ala zawi takhallumi kon magal ko kat lu war la fa burum fa way jitu ñu ma kep ku jitu rek mo xam ngay sëriñ mo xam ngay kilfa ak kilfa go mënd doon rek kon mel nañ ne magal gam ci yow la ñëk jito soga wacc sax njabot bo do ne wajur wi magal ko yow ci yow la wara tambalé nga digal ko say njabot ni ko waxe legi ci suñu kilfa gogo al hadji mari nga xamne ñom ño daan gam diko imposer sëriñ njabot ñom biñ démé tamit mo waral gam gi ba legi danaka dekk wo ci dem rek ñu diko amal ñu wax ni tamit tanzimo bi sunna ni ko waxe legi moy magal guddi gam ci sunna ya xoon na la jene daf ñuy womatal aljana moy daf ñuy yobbu aljana bi hi diyadul minati li mukhlisin tay da fay dol li tamit suñu xewal li mukhlisin muazami waye ci kan nak moy kiko selal te magal ko kon mel ni tamit selal gi tamit lu ci am to la comme ni ko waxe legi bañ ko magal def na tante rek tok du xole donte da nga yor su krus di wax astaghfirullah azim wala nga wax la ilaha illallah wala nga wax hasbunallahu wa ni'mal wakeel ya xam loy wax danaka mo gën togi non wax togi non mom wax deug amna njëriñ waye tamit bo ci bolé won djéglu day gëna bax wax ni tamit famu yu'azzim mawlida kep ko magal gidoom gi mom yeen bi sallallahu alayhi wasallam fala yuhasabu khada yesal xutere man wa'azimi man kenn du ko hisab la yuma xiyam kon lolu tamit jar na ku nek magal ko ndax hisabu yorma xiyam mom yalla nñu ci yalla mussal te lo xamne boko magale ci guddige kenn du la hisab tamit benn guddu dongo kon ittegi war nañ ko dolli motax nak mu ne faxta di man wa'azimi waaw kon famun yu'azzim mawlida kep ko magal guddem nga xeyri baraya moy ngeen gi mindef faka shahidin shahida badran bi khayri wahimi kep ko magal guddigam
yow ñu ko magal bo nopi ci sunna melna ni ne téwé nga badar nga xam ak xara badar wi nga xamne danaka xara la wo xamne ndamal islam ñep ci la am melna ni ne téwé nga xara badar and ak yindi sallallahu alayhi wasallam ci xara ga fa kullu man anfaqa fi kep ko xamanteni seeni dimbalina mawlidihil musarrafi gudem nga ci begle ma len bi xeyri sarfe mo xam alal la alal xeyri sa way ci luddul eppal nak manam ci luddul yak ndax wax nañ ne deureum mom boko defé ci yalla manam donte deureum la aw yiw la aw tiyaba la waye manam deureum boko defon ci fo boko jidon def ko fo xamne du ngeureumul yalla lum tuti bakar la waye tamit million yi tamit boko amone def ko ci guddige yi tamit tiyaba la yiw la wa morama ne waro bi xadidim ak donde ab deureum la itami tax nga def ko ci tamit dana ko jar fa innahu kaman harar kep ko xamanteni fi ni teewe na guddig yenu taala salaama manam melne ne ku teewe yowma hunainin melne ne ku teewe bisum hunainin wa sabar te mu muñ la fa am wa yowma badrin wa nasar ak bisum badar te mu dimbali khayra wara nga xamne kep ko tewe bisu gam mel na ni ne tewe nga honeyne xare honeyne mel ni tamit tewe nga xare badar dimbali yendi bi and ak mom muñ kon fa man yu'azzi mawlida kep ku magal guddig yendi ta salaama babul khuda mi buntum djub fala yuhasabu khada desu ko hisab wala yomul khiyam hinal hisab fa hisab nga kon ku ko magal mom jappal ne yow ko ñi mënd hisab yow do su bok wa hisab nak moy reglé wa moy reglé kon deg mi ci mana moy kep ku magal gudi gam bu ëlëgëté mom yow buñuy atté di wëg di yow fé ngay tok bo ñi dem aljana ñu la yow mën nga dem aljana yow mom kën du sét señ bi wa kon fa kul man khat hadara mawlida afdal wara mu'azziman mubassiran bisukrin aw lahami kep ko xamantene seeni manam téwé na gudi gam té magal ko ci biklé mo xam ci ñam bu am suukar la mo xam ci yap la mo xam da nga ségg café wala ak lo mën di def ci guddu goga neena fa innahu khad zafira bima yudimul busra neena ko kay kat wala wala khidara neena ko kay kat tuufuna tayit manam ci lu sax ci mbekté way du tassek len lo xamanteni sini manam lu koy lor la wala wala khidara te du tassek len lo xamanteni sini lor la ba jafé fa man taha man hayya liman lo kharhara mune kep ko xamanteni ci ni dimbalina ci guddi gam ci ñam kep ko xamne jël nga sa alal daf ko ci ñam dépenser ko ngir guddi gam liman lo kharhara ñeel ñi nga xamanteni ci ni ñi ngi gam mu bajilan fa khaba khairal ahlil himam nga xamne danaka te magal ko neena kon ko ke manam ndamina ndam yaakarna moy nanam khaba ma ndam moy amna khairat ahli himami moy yiwi ni jitu kon jarna ku ci nek alal donte 100 francs la nga jënd ko fek fañi gamu nga jox len ko ay wa man hala sayyin khara mawlid sayyid al wara kep ko xamanteni ci ni jangna mawlid mo xam lu mën di jang mo xam dafa ut burdu wala ñu ngi koy waxe legu ak lu mën di jang xassete go xamne tunku ne ci gamu tabarukan fasayra ngir barkelu num mo bil farxam neena ko ke bu elegete yo ma xiyam da na gis ak doleku bil farxam moy sayyidil hal nga xamne danaka kep ku ko magal le ku magal gudde gamu ci jang mawlid bu elegete yo ma xiyam wala sax fi sax da nga gis ak doleku go xamantene ci ni salam lay juddo waye tamit ñu fatale fofu ndax serigne way tamit da na wax naan khadida jesbu moy jesbu gi ak muahibu nafi' mu xamul amna ak mimiya daara wax naan doyna seuk ak gam ak barjan gi lolé beur na ci rew yo xamné ñing koy saxal wa inna hala ma'in khuri mawlid khayl basri moy wa inna hala ma'in khuri wa in khuri maam kep ko jang hala ma ci am dox mawlid khayl basri gëd gën gi bindef moy gëd bin sallallahu alayhi wasallam fa surbu bil mutahhari yakufu kayl mulhamin nan gogo mi nan dox ma manam mo xam fuñuy gam ut sa kopp tek ci kanam oustaz wala ut sa kopp tek ci kanam ñuy gam bo noppé nga nan ko ndox bobu ngay nan da fay label fay label sa xol te def lay dakal pixem shaytané manam yuna wiru khal basara min zalikal ma manam da fay label sa xol ndox moma wala ila wal khalba yuhyiduna hab te xol ba itamit day dund waan sa walif taxidi
waaw kon ihya mawlidul basir li nga doon wax legi ihya mawlidul basir moy dundal guddib yenen sallallahu alayhi wasallam yahmil hayalu wa dur kon yahmil hayalu lol war nak kilifa gu nek nga magal ko niko magni dante nga magal ko te digle say njabot itam ñu magal ko wax lo xamne boko magale manam da fay ar njabot gi da fay ar keur gi kon lolé yaakar na ne war nak ku ci nek rek ku bëgg aru mën nga awru ci guddi gam inshallah ta yi fi sa unisidu likul hed ma lolé itamit day safra xol nak ak safram ku ne xam nako moy rag xol danaka misal nañ moy lo xamne buñ dem ci ndax deru danaka moy lu jëm ci walu jëw ak nagam ak nagam yoy xeyna guddi gam daf koy safra ak ndox moma kon dal ñeriñ gi la mag ñi xam itamit mo war ñu daan ko maggal ba legi fu ne bo demé téyawol ñu diko maggal bo demé kawra ñu diko maggal bo demé yef ñu diko maggal ngir xam ñeriñ gi nga xam ñom nak dañ ko daan maggal ak seen njabot waye liñ ko daan maggal tekk ci sunna ak ngir dimbe ni sallallahu alayhi wasallam mo waral fepp fu waye meuna nek ci adina mu jaral la nga juk pass dem fekk di len ngir andan ak ñom gam gi kon luñ ci mën rek nako ci sel baaxa ma sha Allah wax ji am la solo haju bara Oustaz Bara ma sha Allah xamna ne kep ko xamne rek delu nga emission bi da nga xamne wax ji am na solo te ci xam xam la ko tek ci sunu minna mam borom Touba moy ci jassul qulub waxtanu yeb tabarakallah gennul fofu te tabarakallah te sunna rek la kon serigne bi amna nu dekti bu baax amna nu contante ta xam nga ne kon waxna lu beure beure ci magal judd yonent bi ene mam borom Touba ne kep ko xamne dépasse nga ci judd yonent deureum deureum bobu mana yalla dana ko ful mu nek ay yiw Allah yowmal qiyam te yalla dana lako defal fi defal ko ci bammel defal lako dencal lako yowmal qiyam tawama anfaqtu min sha'in rek fo yukhlifu alquran wax lu ngeen dépasser ci yu ak tiaranga yalla ne dana ko wotu defal len ko kon magal judd yonnati bi sallallahu alayhi wasallam sunu mak ni jangal nañu ko waxna ci bir na mam borom Touba mo xam sukar nga jël joxe ko sax yalla bindal tiyaba mo xam kafe nga jël joxe ko sax yalla bindal ci tiwaba kon nga yek na magal judd yonnati bi sallallahu alayhi wasallam moy xewolu bir la xewolu adina la xewolu tiaranga la waxna sank neena serigne touba ne bo beugé am secret ci sa njabot da ngay fexé magal sa judd yonnati bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokki besu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mom la nu nek ñu fasiyene ko magal nañ ko mëna magalé rek ñu magalé ko ko waxna ci bir wax né bo togué ci tante bi baxna lol waye timin ngay def salatu ala nabi ci yonnati bi di julli ci yonnati bi sallam di def ay istighfar def haylallah yoyep tabarakallah da fay am solo kon gamu dal nekul du fatali yonnati bi jikkom ki nga xamné jow kan la won mu bayyi jow fatali jikko yonentibi ne ko ci baxol la ki nga xamne fa sison mu baye sis ko soxoron mu baye soxor lolu rek moy gam kon tabarakallah amna nu mbekté amna ñu contanté xamna da ngay tagoto ba benen yoon inshallah ñu fasiyene continuer ci waxtaan wi ndax waxtaan wi amna solo lool jërëjëf Seigne Mohamed di jéggloat baax ndax guddigoom buñ togon tay diko wax ba bisso di delu ci sidiwen danaka duñ jéxal lu toll ni tata dal ayni ci yene sallam ndax mom mo mag tay tamit ak magay mi tamit sa buñ xeye diko gis fumay danale comme niñ ko waxe di fatel wat bokku julidi ci lan te ñu gëna benno gëna doon ben rawati na tarixey lolé mom dama koy fatali diko fatel wat ndax ku ne deg na xew xew wi am ma nga doon deglu dem rek serigne alpha ci dobax duko wax nga xamne ñin daan xey xey tarixey ci tekki waye legi méthode bi lañ changer moy nan moy legi day gis ku juk dal ab tarixa melni ke ni ma di woné ci tarixa la nek di dal tarixa té xam yalla xamné nekku ci tarixa waye pour que ñu bëgg legi tarixey gëna mëna joxo ki day wone na man mouride la fo ma dal ki woné man ti yalla fo ma dal ki té lola tax doon juk tarixa du len lulu aw yoon waaw tarixa du len lulu aw yoon yon nak bu ñe yon wi mo jëm ci es ki mëna jaar fi ki jaar fi waaw ñoo bokk fañi dajé kon nit danaka li sëñtu wa wax ne manam képp ko leen dégg muy wax baatu la ilaha illallah bu leen ko nono kon nit tiyan bi fu mu dégg ñuy wax nak ci doon sëñtu wa mom warna sol raay sëñtu wa ngeen défendre ko mouride bi tam fepp fu ñuy dalé alhaji malik mom warna juk sol drapeau alhaji malik taxawal ko ndax lepp
ben la te yoon wiñ jëm itamit lolu ben la lolu danaka luñu bëggoon di fatali la surtout ndaw ñi ndax melni li ci ëpp ndaw ñi xoré ci Facebook yi ak yeneen ajé da ngay gis yo xamné xeyna ki nekk ci tarixi tayan alhaji may diglu ko lolu ki nekk tarixi murid tamit seigne touba diglu ko lolu te ñom ñoo bokk seenu mbokk waaw ko ni bu fa kenn duggal kenn waaw bu fa kenn duggal kenn kon lolu dal dañ doon ki di ziar ñi ñi sétane bu baax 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 di la sant bu baax di la ñaan itamit wax deug yalla ñi ngi lay sefo bu baax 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 di la bëgge wax deug yalla ndax dañuy sétane say émission kene jiraay mom tout nañ ci lolu wax deug yalla ndax xam xam gi danaka newu fi waaw yeen ngi doong la ñam kene di sakku wat ñaan bu baax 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 wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tabarakallah oustaz fi nga daani amatina solo lol ci kaddu moy bokko julli ñep nek ben ndax innamal mu'minuna ikhwana yalla wax julli ñi ay ben lañu kon fi nga daane amna solo lol ben mak mu bax daan wax moy alhaji abdullah daan na wax ni bo tesek nit mu la ndax murid nga wala tidian nga mune so la joxal loxo di den sa loxo xamna shaytané moy wax ak yow kon nim ko waxé Facebook bi defun ko pour ngañante dañ ko def pour jangalé kon message bi nga jallale amna solo yalla yalla def ñu bok ci ñinga xamne buñu déggé top la ca gën da wax ji amu dara lu ci dëng lepp prophète ñu lay bëggé bu baax dina contané dina masto bu baax na xamna la jottal gi amu ak jottal bi yépp waye may nga ñëko ñu ci am bëkti ak contanté bu baax dina ñaanal yalla sutura ak tawfiq ci baat yu ñent bi li nga bëgg liggéeyal diiné ji ak kërmam borom Touba yalla la ko yalla japp ndal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke sa serigne yalla la ko yalla def ci barke yonent bi contane len bu baax am nañu rek di nuyu oustaz abdoulaye kan mi tabarakallah diko bege bu baax diko ziyara mom timin diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nuyu mbolen ko xamne rek ya nga baye xel television RTV ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyara di la ñaanal yalla tawfiq ak taysir ci barke yonent bi alayhi salam tay sen mbokk sen xir oustaz mohammed ndjay and na mbokk daara oustaz baro djop and na ak yeen ci waxtane djuddu yonnati bi alayhi salam lu rafet ci yalla la lu deug ci sunu gatt xam xam la ñu ngi djeglu borom xam xam yeb wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.